auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ma ñëw ci vidéo bu gàtt rek ñëw ci jëmm ju salte ji nga xam te ni moo taxaw doon naan damay attaqué ngir bëgg a changé débat bi ñu nekk ci affaire Omar Diagne. moom nag wax dëgg yàlla Cheikh Bara Ndiaye man ñu bari sax ñu naan mën a tontu njëkkoon nga ma attaqué ma ne woon ci yàlla ndax dama du sam nawle moo tax ndax la waaye waxoon ku baax karim nga dama la bëgg a takk xarit mu ko xarit jot ak nawlante te ëma ci benn loolu laa lay waxaat rek ndaxte yonent bi alayhi salaam dafa wax ni képp ko askanoo ji ku dul baayam rek yàlla rëbb na ko. kon yow daanaka àtte doomi njaaloo nga am ndax xamees na ne am na kilifa gu mag goo xam te ne mos naa jiite yoonu murit radiyallahu anhu da nga daan wër naan mooy sa baay ba loola mujj kalaate nga wër demaat ci geneen kër di fa nga dëkk. man nag man Xaadim Buso ki ma jur ki ko jur doomi suñu Mbàkke Buso la suñu Mbàkke Buso yaayam ak bàyyi Sëñ Tuubaa ñoo bokk baay baayam ak yaayi Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey baay kon génn ma fenn Sëñ Tuubaa maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax ulaayika ajdaadi fa ji'ni bi mislihim rek daa bëgg na yow nga leeral fa nga bokk na boo ko bañee da fekk nga gën faa ñaaw la nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën faa ñaaw kër googu ngay askanoo nag moom kër guñ gërëm la ndaxte suñu Tuubaa daan wax naan diw de kum yaakaar suñ daaru sañ jaay de kum yaakaar war ngaa góorgóorlu suñ magalu gerte gii di weesu rek ñoom lañ ko tuddee woon ñoom moom ñu set lañ ñu am maanaa lañ waaye nag ma lay xamal ni atteeb doomu njaaloo rek nga yor yow sa ndoxum man nii dañ ko sànni ndax li tax ñu sànni ko mooy yonent bi sam nee na ku askanoo ci ku dul baayam rek maanaam yàlla rëbb na ko. kon boo gisee ñu araamal njaaloo ak wax ni doomi njaaloo amut baay maanaam dañoo bañ askanal nit ci fu mu bokkut yow nag sa lépp mooy askanoo fa bokkut kon yow daanaka àtte doomi njaaloo nga am kon yow doo nawle bu ñu waxal. beneen bi mooy yonent bi sax dafa wax ne xaddu saaxir an yuqtaa unuquhu am njabarkat ab àtte moo ñu dagg baatam moo tax suñu borom wax ni wa yata'allamu minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa hum bidarriina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamu maa yadurruhum wa laa yanfa'uhum wa laqad alimu liman ishtarahu maa lahu fil aaxirati min xalaaq waxaat ni wa laa yuflihu saaxiru xaysu ataa am njabarkat moom du am ndam mukk ab àtte moo ñu rey ko man awma bàyyi ju tudd suñ diw bay njaay ngir ay fas di fas ay taab ñu koy fay juróomi dërëm déedéet awma loolu awma nijaay ji dem di tas këri borom xam-xam ni ci diine yi ba fu mu mos a jógee suñu baax mën ko jógal foofu man bokkuma ci yooyu. yow nag li ma la wax rek atteb doomi njaaloo nga yor kon doo am nawle beneen bi mooy atteb njabarkat moo ñu dagg boppam yow fi ne néew buy dox ci kaw suuf nga ndax njabarkat moom yonent bi sam nee na dañ ko war a rey yow nag dangaa laaj ndax danga ma laa xam te xamoo ma xam naa moo tax ngay wër di wax ndax ba nga njëkkee wax dama laa tontu moo tax nga jàpp ne xëy na damaa ragal wala dama am ko waaye ku ma xam-xam ni moom fit moom ci man la yem maa ngi sant yàlla bu baax a baax beneen bi mooy ma xamal la ni la comme yow wax ci passé rek moo la neex sa soxna suñu njëkk la ko tas man de maanaam sama ngor ak sama diine weesu na fu may sacrifier sama doom ngir alali àddina xalaatuma ko ci àddina bu ma sacrifier mukk sama doom ngir alali àddina du ma ko def li may wax xam ko bu baax a baax nag beneen bi mooy comme weerante la rek bisimilah nañ ci dem maa yow li nga xam ni maanaam nañ ci dem rek amaa nag fen yi nga fen li nga wax dëgg yàlla daa nga fen sax fen yu tane ndax da nga fen yoo xam ne dafa day logique waaye fen yi moom daa logique ndax Omar Diagne mën naa ko jënd yow yaakaar naa ba may jàng sax xëy na su ma juubut mën naa am da ngay raam wala kii ndax lu mu gàtt-gàtt ma gën naa la 15 ans yaakaar naa lu mu gàtt-gàtt ma gën naa la 15 ans nga ñëw sama kër yorub tas seeg diw wax naa nga mag maa la ay si rek yooyu du ma ci sori waaye daal li may wax mooy ndax xel nangu na man may sàkku alal ci Omar Diagne wala déet rek nit ñi dégg dinañ xam ndax xel nangu na loolu wala déet. débat bi nag nga bëgg ñu changé ko te mooy maanaam kii nga xam te ni nit ku bon la ku jóg attaqué Sëñ Tuubaa ñun ñu koy attaqué nga bëgg a wax ji jeex tax nga ne naa ci dugg bu ñu duggee xeex bi nag sama diggante ak moom ngir mu jeex loolu jeexalu ko naa la tontu waaye teew dañuy continuer xeex bi